talaata fukki fan ak ñaar ci diggi tabaski atum ji nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar sa gàddaay ga mbokk yi daleen ak jàmm ci xibaar yi marax gi li ci gën a fës ni ki ëllëg di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin di loo xamante ni mi nekk taarix ci réewum Sénégal da koy jàpp ndax fàttaliku 23 juin atum 2011 ak li ci amoon ci njeexital ci wàllum politique ak jàppante yi nga xam ne amoon na ci ba ñu bëri jàpp ñàkkoon seen bakkan waa mouvement ñi nga xam ne moo di M2D di ñi nga xam ne ñoo wattu ngir démocratie ñoom bëgg ko daal di màggal suba jëmmal ko goo xamante ni bi ñu ngi watee mbooleem yëpp ñu ñëw fekk si leen si dinañ ci ànd ak yéen it si ak fàttalik taarix goo xam ne am na ci ak njeexital yi nga xam ne amoon na ci boobule bés ak li ko warloon yëpp ak Pape Alioune Sarr xibaar yi dina ci fës si Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ki nga xamante ni bi moo di recteur bi daal nay addu si jàppante yi nga xam ne amoon na fa ay bés yu ñu génn diggante ay tijàng ak yenn jàngalekat yoo xam ne dañ leen daal di bo ndox daal moom Amadou Ali li mu ngay daal di dara xel yi Amadou Ali Mbaye lépp loo xam ne war na ci si ay daan dinañ ko daal di teg ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy étudiants yi def mbir mu ni mel ay kàddu nañ ko teg si biir xibaar yi jamono jooje njiitu réew mi président Macky Sall mu ngi woon si diwaanu Diamniadio ngir daloo li nga xamante ni bi moo di data central bi gën a mag ci Afrique sowu jant ñoo koy samp si diwaanu Diamniadio niveau 4 la amee di bëccëg boo xam ne it force la ngir ñu dellu si waat si lépp loo xamante ni bi moo di sàmm suñu moomeel gi nga xam ne mu ngi nekk si lënd gi dinañ ko teewlu ak Babacar Seck dinañu jeexale ak li nga xamante ni bi moo di réussir maanaam tekki fii si biir réew mi sa diwaanu Kaolack la ñuy wutali fekk El Hadji Tambédou koo xam ne nag ràññeeku na lool si wàllum mbay si atum 1972 ba léegi mu ngi yëngu si li nga xam ne moo di bayum gerte si lay gis boppam tekki si bay teral boppam ki njabootam daal di amul lenn loo xamante ne bi dina ko gis ñewentel si beneen moromam dañ ci ànd ak Adama Sarr mbokk yi mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay nees kiif ñu def si faram fàcc. suba le 23 juin koo ko wax sa xel dem si atum 2011 ak jàppante yi nga xam ne amoon na ci li nga xam ne te ni bii moo di réewum Sénégal gi yëpp ginnaaw ay coppite yu ñu bëggoon si sart yi nga xam te ni bii moo tënk réewum Sénégal doxalinam waa M2D di mouvement bi nga xam te ni bii moom moo tëgg ëpp ñoo xam ne fasoon nañu lool si bis yooyee ñoom nag ni ki ëllëg bëgg nañ ko daal di dundalaat jëmmal ko si fi nga xam ne moo di terrain HLM Grand Yoff di si woo mbooloom yëpp seen rajek parce que xibaar fekke woon nañu ko Omar Kane ak Augustin Mandang 23 juin 2021 fukki at ginnaaw manifestation yi fi amoon le 23 juin 2011 dara soppeekuwul loolu mooy gis-gisu mouvement M2D bu ñu sukkandikoo ci seeni responsable revendication yi taxoon Sénégal yi génn di manifester tey lañ fi gën a bëri ak régime wu Macky Sall. politique yi nga xam ni président Macky Sall moom mi nga xam ni ci 23 juin nee na bokkoon na ci acteurs yi te ñëpp gis nañ ni. te ñëpp sampoon ay xel di daw la bokk bañ ko falee ba léegi ay politique am dañoo waroo ak dige yi nga xam ni defoon na ko ak askanu Sénégal bu ñu gisee tey ñu toog fukki at ñuy xeexaat lu mel noonu ñu toogaat fukki at ñu gis ni assemblée bi ñu amoon tey la ko président Macky Sall gën a jël teg ci tànkam ba mu jëlee justice teg ci concam tey la président Macky Sall gën a xaawi war ma suñuy institution ba tey suñuy police ak gendarmerie nga gis ay nervi dem sax di leen puus di leen bëmax ba mënatuñoo def seen mission tey la président Macky Sall gën a symboliser li nga xam ni moom la ñuy wax violence étatique toj ay këru jàmbur nangu ay suufu jàmbur moom ak ay ñoñam tey la président Macky Sall gën a def paccoo suñu alal mook ak askanam ak clanam ba tax mouvement bi di woo Sénégalais yi ci ñu ñëw bokk ci manifestation bi ñuy amal àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin mu nekk rassemblement boo xam ni autorisé nañ ko ba noppi. ñun M2D FRN parti politique ak mouvement yi nga xam ni yépp ñoom ñoo ci topp ñi ngi woo peuple Sénégal woo leen ci manifestation bu mag ñu koy defee en face stade Léopold Sédar Senghor ñu koy wax terrain HLM Grand Yoff pour que ñu wax ni nervi république des nervis moom dafay dakk na ñëpp ñëw aussi wax non au troisième mandat nañu ñëw ñu wax ni
suuf si ñuy caxat-caxatee di ko nangu ci baykat yi di toj këru askanu sénégalais dafay dakk. mouvement du 23 juin M23 moom itam dina amal ab manifestation ngir célébrer fukki atu 23 juin foofu ci place de l'Obélisque. Amar Kane waaye waa M23 ñoom nee nañu du feet fàttali ko ndaxte mënuñu ko feete ak ñu bëri ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñoom li nga xam ne moom la ñu bëgg moo di ñu ànd ak askan wi yëpp fàttalikundoo bis boobee ak li nga xam ne moo di ci njeexital yi nga xam ne am na ci ak ñi ci loroog ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ne bii war nañ ko indi am njàngat ci bis boobee ñu teewlu ci Amadou Daouda Sarr mi nga xam ne mooy coordinateur M23 ak Ndeye Mariam Gaye. 23 juin am na ñu bëri yoo xam ni dem nañu opposition te pour ñoom. dem opposition lu muy tekki mooy génn mouvement 23 juin am na ñoo xam ni mais c'est une minorité bokk nañu ci opposition mais dañu pour ñoom dañu war a des ci biir mouvement 23 juin alors am na ñoo xam ni dañu bokk ak pouvoir mais pour ñoom 23 juin mouvement 23 juin dafa war a tas parce que Benno Bokk Yaakaar yi ngi fi alors yéen question yi ngeen posé ci nasaraan lu muy firndeel mooy dafa am problème ci tekkinu mouvement 23 juin Benno Bokk Yaakaar yi ngi fi Benno Bokk Yaakaar coalition politique la yoo xam ne dafa am mouvement politique ak mouvement société civile mouvement 23 juin mouvement citoyen la xam nga ci biir syndicat am na ay politiciens ci biir syndicat am na parti politique mais taxul que syndicat du parti politique. si biir syndicat yi kenn du fa débat troisième mandat de yaakaar naa ni nit yi dinañu am seen position te j'espère que position yi dinañu juyoo parce que loolu su amulee c'est que souvent Sénégal dañuy mbubboo anti-dictature mais loolu dictature la parce que ñoom contrairement à la majorité ñoom xam nañu lan mooy xeetu kuréel M23. mu nekkoon bëccëg bu tàngoon lool ci pencum ndawi réew mi ci biir ba ci biti mbooloo mu bëri samoon pencum ndawi réew mi ndax li ko waraloon di bëgg a gàntal ab projet boo xamante ne bii moo ñëwoon ngir yi bëggoon na yeesal sàttum ndawi réew mi ci taxawaayu njiitu réew ma fa woon jamono jooje président Abdoulaye Wade askan wi génn ni benn guum ñoom ñëpp lankandoo ne du am. ci biir assemblée nationale ba ci biti loolee xew ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin atum 2011 fukki at ni tey waaye nag du tee ñu mën a delluwaat ci ginnaaw ngir fàttali ak Pape Alioune Sarr. mu nekk bisu jàmmarloo kàddu yi daal di koy wone. Je m'appelle Mamadou Diop et je suis étudiant à l'UCAD donc nous sommes prêts au sacrifice et en tant que jeune j'interpelle Abdoulaye Wade. mbedd yi daal di fees dell ak i xeer ak i nit tamit force de l'ordre yi daal di génn ngir jàmmarloog ak ñi nga xam ni mooy askan bi waaye ñoom ñu am ab mer daal di koy wone ci pouvoir bi nga xam ni mi ngi bëgg a jeexal 23 juin 2011 askanu Sénégal daal di génn ngir contester benn réforme boo xam ni si Pape du Soppi bi moo ko fësal lu si njëkk mooy dañu tikki élection simultanée suffrage universel bu président ak bu vice président de la République. dinañ taxaw bu loi bi jàllee danañ continuer chaque jour. xeex ko woo population yëpp ku ne fa nga nekk nga combattre ko jusqu'au bout moom kay duñu ko nangu. lépp ngi tàmbali ci àllarba 15 juin 2011 ci biir palais présidentiel ku nekk chef exécutif bu Sénat ak bu assemblée nationale di defar arme boo xam ne si sometul ñoom ci seen tànk luñ ko mujjee dóor bis bi ci topp conseil des ministres daal di adopté projet de loi bi daal di koy examiner ko en procédure d'urgence ñu nekk ci kujje gi daal di dem ci presse bi daal di préparer peuple ci manifestation boo xam ne si bu jéggi dayoo. juin ñu nekk ci assemblée nationale daal di fees dell askan bi daal fay nekk góor jigéen ak i ndaw ñëpp daal di bañ projet de loi bi ñu daal koy wote ci biir maître El Hadji Diouf daal di koy wonele bu baax. Le peuple est dehors, c'est ça le peuple sénégalais, il fera face. ci biti manifestant yi daal koy tontu force de l'ordre yi ñu dara ci askan bi nga xam ni bëggoon na projet de loi bi ñu bañ ko voté. Dakar daal di jaxasoo bu baax a baax foo dem muy tàkk capitale bi mel ni ab guerre moo fi xew.
ay tir lacrymogène manifestant yi takk ay morse ci seen bakkan daane jaamaarloog ak ñoom mu nekk affrontement boo xam ne si duré na ay waxtu ñu bëri daal ci gaañu lii tax ku nekkoon njiiti réew mi di Abdoulaye Wade daal di bàyyi sax projet de loi bi daal di koy retiré assemblée nationale daal ci topp ci booru 17h manifestant yi daal di kontaan état bi mel ni ku jàpp loxoom ci boppam 23 juin nekk na bis boo xam ne si askan wi wane na boppam wane tamit dooleem. Ils nous ont surpris une fois le 23 juin parce que nous ne nous y attendions pas mais maintenant je peux vous assurer que c'est fini, c'est terminé. Pape Alioune Sarr di ko jaajëfal ñu wutali fi nga xam ne moo di diwaanu Diamniadio ak njiitu réew mi président Macky Sall mi nga xam ne daloon na data center di am sàq moo xam ne mooy daloo lépp lu ñuy jëfandikoo si lënd gi si réewum Sénégal di bii gën a ngand si Afrique soowu jant nekk loo xam ne nag mën nañ ko nattal ñetteelub tiers bi di niveau tiers 3 di loo xamante ni bii force la ngeen ñu daal di wax sek moom sa bopp ak daal di gaar lépp loo xam ne mooy jëfandikoo googee nga xam ne moo jaar si lënd gi ak jëfandikoo wàllum internet loolee ñu teg si loxo ñi nga xam ne ñoo di waa Adiya ñu ci taxawaay boo xamante ni bi dina gën a ñoŋal lépp luy jëfandiku wàllu boobu ñu dem ba Diamniadio fekk Babacar Seck. ñu tabax ko ci diiru ñetti at def ci lu tolloog fukki milliards ci sunu xaalis data center national bu Diamniadio njiitu réew mi inauguré na ko béréb bi nga xam ni méngoo na ak jamono dina may état du Sénégal lépp luy donné ñu mën ko dencal seen bopp gën a jëmmal jumtukaay yu xar yi. Et ce data center va faciliter. data center bi dina yombal askanu réew mi képp ku yittewoo ab service ci public wala ci privé mu yombalal la ko lu ci mel ni defar kayit ñu dencal la say données ak kaarange gu mat sëkk fi mbir mi toll waratuñu gis ab citoyen bu dëkk Kédougou war a dem ba Tambacounda ngir ut kayit gu mel ni casier judiciaire wala bu dëkk Kayar dem ba Thiès dafa ut kayit loolu mooy njëriñu data center bi nga xam ni dafa lëkkale daanaka service su état bi yépp de donner les prestations attendu d'elle. ngir gën a ñoŋal centre de données bi nekk ci Diamniadio daañu ko ubbil administration publique ak ñi nekk ci privé bi loolu tax njiitu réew mi ne fépp fu données Sénégal nekk ci bitim réew nañu ko indiwaat. Je viens d'échanger avec toutes les universités du Sénégal avant de rentrer ici dans la salle. que bala ma yegg ci salle bi jokkoo na ak université yi nekk ci Sénégal dina tax njàng mi ak njàngale mi soppeeku dem fi ñu ko bëggee ma teg ci ñaax gouvernement bu Sénégal ñu lëkkaloo seex ADIE jëli bépp données boo xam ne dañ ko hébergé ci bitim réew ñu indiwaat ko ci réew mi ak données yi nga xam ni fi ñu ko denc wóorul ñu mën ko indiwaat denc ko ak kaarange bi war. Mais procéder à la migration rapide des données hébergées à l'étranger pour les rapatrier. bala mu doon jógee ci Diamniadio njiit réew mi dem na nemmeeku chantier parc des technologies numériques bi nga xam ne dina gën a wala jumtukaay yu xarala fépp ci réew mi. Babacar Seck wutali université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak fàttaliku dellu si waat si li nga xam ne moo fa amoon ni jàppante ni nga xam ne ñëpp ñaw nañ ko ay étudiants yoo xamante ni bi dañu daal di bu ndoxatal ay jàngalekat loolu ñu waa SAES nag ba seen loxo ni ki démb sax ak tey ak ëllëg yëpp jàngale wuñu ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi université bi di daara ju kawe ji recteur ba daal na ci addu ne dinañu teg ay daan yi nga xamante ni bi ñoom ñooy ndongo yi def li dinañ ko daal di saytu ba xam daan yi si war ak ñi ko def moom Amadou Ali Mbaye moo xam ne lu ni mel ñu teew lay kàddoom ak Abdourahmane Ly. mu bëgg dalal xelu ñëpp muy parents yi muy autorités yi muy collègues enseignants yi mooy ñi nga xamante ne yëpp ñoo bokk université mais li xew nii bu kenn yaakaar ni étudiants yi ñoo mel noonu étudiants yi nga xamante ni ñoo koy def ñu néew lañu ku xam université Cheikh Anta Diop de Dakar di nga xam ni am lu tolloo 80 000 étudiants événement yi ngay wax ñi si bokk si étudiants yi matuñu fanweer mais dafa nekk ñoo xamante ni ay wëyu lañu dañu dugg suñu biir rax ñu pour yàq loolu nag dama bëggoon dalal xale ñëpp que ni autorité université yi am nañu si jubluwaay te duñu si wane benn matadi duñu si wane benn sàggante duñu si wane benn ñàkk fayda dinañu gën a ñawal sunu ay dispositif bi nga xamante ni ñi nga xam dañuy def loolu tasaaroo sunu biir te ma yokk si ni ñu si bëri sax nekk duñu étudiant du ñu commettre erreur bi nga xamante ne day tax ni ñu ne étudiants yi nga xam ne ñëw pour jàng ñu jël ay mesures yi nga xamante ne touché te ñoom ànduñu si liy xew li ñu bëgg mooy que ni ñi nga xamante ni ñëpp ñoo constitué composante Université Dakar muy étudiants yi muy partis yi muy professeurs yi ñu bokkoo bu ñu bokkooyee
fexe ba ñi nga xamante ñooy def ñaawteef yooyu ñu mën leen ràññee teg leen si yoon dama bëgg ñëpp xam ni ñëpp dégg ni université recteur doyen yi ñu ngi ubbi seen bët ñu ngi jokkoo ak police ñu ngi def liggéey pour mën a rassembler ay preuves ñi nga xamante ñooy def ñaawteef boobu ñu punir leen. ngir wàññi jëfandikoo li nga xamante ni bii moo di saf-safal yi ñuy def si togg yi nguuru Sénégal daal di yokk ab taxe boo xamante ni bii am na ci bu li ñuy dootee TVA téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom la daal koy daal di fàqal nag ñi nga xamante ni bii ñoo di liggéeykatu pâtissier rawatina ñi nga xam ne ouvrier ak ñi liggéey ñu leen di fay bëccëg ñoom ñoo génn ñaxtu lu ni mel ndaxte nee nañu yàq wàññi googee ñi nga xam ne ñoo di seen i liggéeykat seen i njaatige bu ñu sàggane ñoom si boppam la ñu ñooy nar a yëg li tooy ndaxte bu ñu amee jafe-jafe ñoom la ñuy bàyyiloo liggéey ba ngir daal di sàmm li nga xam ne moo di seenam koom ndaje ma ñu amaloon ak ñaxtu la fekke woon na ko maam Seynabou Babou. TVA bi nag ci bouillon alimentaire yi nekk na loo xamante ne jur na ab tiitaange ci kanamu ouvrier pâtissier ab lim bu takku génn ngir wane seen yàkkare bunt bu nekk ngay seen ay ouvrier yuy ñëw ay yuxu di jub fu nekk ñoom ñii nag tiit nañ lool. tey lu tax ñi taxaw fii taxaw temm ci naaj bu tàng bi mu jaral ñu ko lool mooy taxe yi état bi bëgg a dugal ci entreprise agroalimentaire mu tolloo ci hauteur de 25%. loolu tax loolu nekk loo xam ne arrangé wul entreprise yi parce que face à crise bi ñu jógee muy Covid bii nii te xam ne pareeguñu ci ba léegi entreprise yi ñoo ngi soox naka sudul noonu mais ñu lu mel ni pâtissier mu ngi maintenir employé yi mu am yëpp mu ngi leen di maintenir dàqul kenn ci crise Covid bi nii. mais tey bu ñu buggee yokk ñu taxe boo xam ne 25% la ñu yokk ko ci kaw ndonam pâtissier du ko attan. yokkuteewu TVA bi nag dina am impact lool ci ñoom. dañu yokk produit yi au niveau du marché consommateurs yi du leen arrangé su demee tamit ci toutefois loolu mën na entraver vente yi nga xam ne mooy nekk au niveau de pâtisserie ça peut nekk source aussi boo xam ne mën nañ cee ñàkk suñu liggéey moo tax ñu ñuy ñaan monsieur le président Macky Sall à ce que mu revenir ci sa décision parce que 25% on voit que dafa nekk loo xam ne c'est un peu exagéré du arranger travailleurs yi arranger wu ñi nga xam ne ñoo nekk les employeurs mais les consommateurs aussi. ci jamono bu ñuy waxtaanee wàllum xëyum ndaw ñi décision bii nag dafa nar a nekk loo xam ne aajowul ak li njiitu réew mi bëgg. te moom moo ne dafay ñëw pour xeex le sous-emploi des jeunes su fekkee ne da ngay ñëw pour lijjante insertion des jeunes su fekkee dafa jël li yokku taxes yi entreprise suñu wàññee kon da koy waat beneen personnel boo xam ne day nekkaat en chômage te pâtissier ñi fi xëy c'est un personnel boo xam ne ay 5000 employés lañ am ñooñu ñëpp tey nag si toutefois taxes yi yéeg day tax ñu réduire suñu chômage te loolu dina nekk loo xam ne moom ci boppam du ko neex te dana indi ay difficultés. góor ak jigéen ñëpp génn ci naaj bu tàng bii ngir fësal li leen nakkari employé wu pâtissier yi nag ñoom ñu ngi am yaakaar ngir député yi bañ a voter projet de loi bii ci assemblée nationale. ay jawriñ ay recteur ba si ay ndongo ak jàngalekat ñëpp lalu ngir daal di indi ay tontu ak safara si ñi nga xam ne dañuy am ay lijaasa te duñu amum xëy rawatina ñiy génn si daara kaw yi loolee ñu am si daara ju kaw yi ñi nga xam ne moo amee si diwaanu Ndakaaru ñi nga xamante ni bii it ñoo di waa Tugal ñoom it dugal ci seen loxo ak taxawaay boo xam ne bëgg nañ ko amal di ab bërëb boo xam ne dinañ leen ci mën a tàggat ngir xëy mu gën a gaaw loolee di ab ndaje moo xam ne fekk woon na ko Abdourahmane Ly. jëwriñ yeeg recteur yi jàngalekat yeeg ndongo yi ñoom ñëpp lenn moo leen dajale fii tey jafe-jafe yi jëm ci wàllum employabilité maanaam ndaw yi nga xamante ni am nañu seeni ay jasa te mënuñu am xëy ba tey ci Afrique donc daanaka ci téeméer juróom benn fukk yi ñu ngi wut xëy ba tey ñàkkum xëyum ndaw yi nga xamante ni am nañu seeni ay lijaasa te mënuñu am xëy ba tey moo gën a yokk xar mi kawar ngir kii nga xamante ni mooy recteuru agence universitaire de la francophonie képp ki nga xamante ni am nga wàll ci mbir mi war nga fexe ba wut gaaw ay pexe ci jafe-jafe yi muy nguur gi di entreprise yi wala sax di daara yu kawe yi si ñu soppi système bi nga xamante ni tëral nañu ko ngir ndongo yi ngir Slim Xalbous mbir mi ngi si jàngal ndongo yi ngir ëllëg ñu am lu ñu mën a def bàyyi di leen di jox ay diplôme yu leen jëriñul dara. Toutes les universités aujourd'hui doivent se munir d'une structure d'accompagnement à l'emploi. Université yëpp dañoo war a am benn kuréel buy gunge ndongo yi si ñu am xëy si njàngale mi la nar a tàmbalee
kuy jàngale daa war a xoolaat nu muy jàngale si jamono ji nga xamante ni daanaka ndongo yi itam daa war a mënal boppam bañ a toog rek di xaar nit jàppale ko xëy na dina ñëw sax wante fa mu gëm boppam njëkk waajal boppam si xëy balaa sax muy génn université. Se préparer à la vie et à l'emploi avant même de sortir de l'université. gunge kon bu ñu war a gunge ndongo yi ba ñu am xëy loole sax moo tax a jóg ñetti centre d'employabilité francophone bu ñu nar a amal fii ci Sénégal. D'abord le pôle emploi, c'est-à-dire l'aide à l'insertion professionnelle. lu ñuy njëkk def mooy jàppale leen suñu am xëy suñu mën a bindal seen bopp lii di CV waajal leen si nu ñuy defee entretien d'embauche ak nu ñuy def ba taataan yenn xibaar yi lépp daal li nga xamante ne war nañ ko xam ci wàllum xëy dinañ leen ko xamal leneen li mooy tàggat leen ci ay mbir yu ñuy soxla ëllëg yu si mel ni wàllum mën a wax mën a bind nangoo liggéey ak ay nit ak mbir yu ni mel. Qualité de la rédaction, du travail en groupe. jumtukaayu xarala yu yees yi dina bokk itam si module yi nga xamante ni ndongo yi mën nañu ko jàng si centre yooyu muy lu recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di rafetlu bi les signature de convention ak AUF loolee bokk na ci lu ko tax a jóg. université yi dañu am ay xarala yu bees si domaine yu bëri si biiru mbay mi si biiru industrie si yeneen mbir mais ñi nga xam ne ko soxla lu ci jot pour jëriñoo ko loolu tamit bëgg na si yëngatu bu baax bu mujj bi nag mooy mbiru xarala yu yees yi mu ñuy wax numérique. dafa nekk loo xamante ne dafa méngoog jamono te nekk loo xam ne dafa changer complètement enseignement supérieur bu njëkk ba professeur université moo xam lépp léegi nag xam-xam bi mu ngi nekk ci wax domaine public étudiant bi li koy jàngal mu mën a dugg si xarala yu bees yi pour mën si jël li nga xamante ni dina ko soxla te moytu li nga xamante ni da koy lor. thème bi les conférence kon moo nekkoon université Afrique yi ak jafe-jafe yi jëm ci ndaw yi nga xamante ni dañoo am seen lijaasa te mënuñu am xëy. muy thème boo nga xamante ni intéressé woon na loolu ndongo yi ko teewee woon. jaajëfal ko Abdourahmane li kuréel gi nga xam ne mooy taxawu lépp loo xam ne mooy jëm si njaay mi jëm bi ci réew di ASAPEX ñu ngi fa fee bët gànnaaru réewum Sénégal ci diwaan Ndar ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni bii ñu yëngu si wàllum koom ak lépp lu ko mën a jëmale kanam lu ñu bëgg moo di lu dàbbali koom ba foofu si diwaan ba faaw nag ñu jaaree ko ci li nga xam ne moo di ñoŋal li ñore si réewum Sénégal loolee la xam ni moom docteur Malick Diop ñu teew lay kàddoom ak ki nga xam ne moo di Momar Alice Niang ak Matar Seck. li ñu fi indi lu am solo la parce que dafa bokk ci anam bi nga xam ne tey nii ci mbirum koom-koom noonu la président de la république bëggee Sénégal dox ci li nga xam ne bi période bi ñu nekk nii nekk ci période mbas bi ñu jàpp ne plan Sénégal émergent dafa dugal li ñu naan investir lu bëri ci tali ci koom-koom ci lépp li nga faj ci jàngale waaye lii tam lu bëri ci koom-koom li ñu naan jënd ak jaay dafa am solo ci réew ci jënd ak jaay boobu nag balaa ngay jaay mu ñu naan balaa nga naan naam ne fa da ngay fexe ba jiwu bi baax meññeef bi baax li ngay napp baax li ngay defar baax pour loolu dañu naan def li ñu naan amélioration de l'offre exportable dem ci gox yeeg goxaat yi fexe ba waxtaan ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi ñooy sàmmkat yi ñooy ñi nga xam ne tamit ñooy ñi nga xam ne ñooy defarkatu matt ñi yettkatu matt yi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bépp secteur d'activité ci xarala sax ñi nga xam ne ñi nga fa nekk dañu waxtaan ak ñoom fexe ba xool xàmmee bu baax li nga xam ne loolu la ñuy defar te li ñuy defar bu ñu ko xàmmee bu baax ñu fa defar ba anam bi nga xam ne moom la ko doomu Sénégal di bëggee moom la ko bitim réew bëggee. wàllum aada lébu yi si diwaanu Ndakaaru jeexal nañ ñekki dem nag seen ayu bés yi nga xam ne doon nañ koy amal at mu jot si wàllum ndëpp yooyu nga xamante ni bi dañ koy amal at mu jot ginnaaw xare bi nga xam ne moo di xare jàmboor bi amoon atum 1749 ba léegi ñu ngay dundal loolee ngir delloo njukkal ki nga xamante ni bi moo di Mame Ndiare ni gaarikat boo xamante ni bi delloo ko njukkal dafa war di ay sarax ak li nga xam ne moo di ay tour yoo xam ne def nañ ko si bëccëg boobee ñu daal di si del si waat ànd seeg Omar Kane ak Augustin Mandang. ay bàkk ngir delloo njukkal Mame Ndiare rab bi aar Yoff tuuru Mame Ndiare ñu koy amal depuis 1749 ginnaaw xeexu jàmboor diggante Yoff ak Kajoor mu nekk xeex goo xam ni Yoff moo jël ndam li ci ndimbalu Mame Ndiare rab bi aar dëkk bi. tuuru ma loo xamante ne li pour protéger Yoff pour protéger aussi Cap-Vert ndax tuuru la moo xamante ne Mame Ndiare boo seetee rab yi fi ñëw yëpp am na même rabu Ndar sax ñëw na donc alors muy loo xamante ne li tuuru moomu Yoff daf ko def
ngir sàmm dëkk bi képp koo xamante ne ki sa tànk ci Yoff rek Mame Ndiéré sàmm na la moom mbokki rabam yëpp ñëw nañu jàpp si ku si mel ni Mame Kumba Bang ñëw na Mame Kumba Lamb Ndoy ñëw na Kumba Kastel ñëw na Lëg Daawur ñëw na góor gi may ma pon ñëw na Yumburu Yaata ñëw na Mame Bañ Coow ñëw na loolu moo waral chaque fois bu ñuy def si tuuru mi ñooñu dañu leen di bàkk pour wane ne alors ñii ñëw nañu ci tuuru mi. ci diiru une semaine lébu yi di bàkk seeni rab boobule ak di amal ay sarax. donc liggéey bi nag mooy ñii teew ñu teral leen gan yëpp ñu wan leen ne leen kii nga xamante ne kii moom mooy suñu Mame Ndiéré tey tey bii bésam la moom moo aye ñu defal kay nàkk séddale nàkk yi ci quartier bu nekk da ngay ñëw indi say participation waa quartier comme par exemple quartier bi dinañ laaj xale yeeg ñëpp bopp bu ne day joxe donc loolu nag participation loolu nag mooy li nga xamante ne lii moom la ñuy def nàkk yi bu pare ñu jël nàkk yi séddale ko li nga xamante ne lii aussi war na dem si Mame Ndiéré ñu jël loolu jox ko moom mu dem jël ko ak ay doomam. ñu paree nag ci loolu ñu def nag fête bi nag dinañu dem Kësuub dinañu dem fële nu suus ga donc fépp foo xamante ne fii rab yu mag yi nekk nañ fa dinañu dem foofu def li nga xamante ne lii moom mooy jiin ma dinañ leen jiin tëggal leen. tuuru Mame Ndiéré nekk lu am solo ci communauté lébu ndax saa su tuur bi jeexee Mame Ndiéré ci boppam mooy wane mbégtewam ci dëkk bi. tuuru mi nag moo li sax dañ ciy participer. parce que bu ñu toogee géej gi amul jën ñoom aussi dañuy yàkkam ci tuuru mi jot ba ku nekk participer si bu ñu participer di ngay géej gi ni mu commencé di am jën di nga gis ki nga xam ne dafay jaay gerte mais kooku aussi day daf siy gis koomam ki nga xam ne dafay jaay glace kooku daf siy gis koomam ak ñi nga xamante ne ñoo si dañuy liggéey ci kaw donc loolu mooy avantage yi nga xamante ne yi moom moo am si tuuru Mame Ndiéré buñ ko defee nag wax dëgg yàlla Mame Ndiéré dina dugg ci dëkk bi wër dëkk bi wér dina am ci dëkk bi cant dina am ci dëkk bi ñi dinañ xam ne aussi changement am na ci période bi. ginnaaw juróom-ñaari fan ñu koy amal tuuru Mame Ndiéré jeex na ni ki altine bi mu jeexee ci ay bàkk ak ay fecc yoo xam ni daanaka lébu yi rekk ñoo ko mën. Alaaji Tambédou nekk koo xam ne ci atum 1972 ba léegi mu ngi yëngu ci mbayum gerte ñu bëggoon ko yóbbu États-Unis ay jamono mu mujj gàntal mbir mu ni mel ngir toog fii daal di dundee li nga xam ne moo di suuf si ci réewum Sénégal mbay moo xam ne tax na mu gis ci boppam ba ñeewul ay morom ñi nga xam te ni dañuy muudu ji di dem ak dikk ci réew mi ndax tekki na ci li nga xam te ni bii moo di mbay mi fii ci réew mi tekki ci réew mi ñu dem ba Kaolack dajeek moom Alaaji Tambédou ànd ak Adama Sarr ak Assou Mbaye. El Hadji Tambédou bokk ci opérateur économique yi gën a am tur fii ci diwaan bu Kaolack moom nag ci atum 1975 ba léegi mu ngi yëngu ci mbirum njaayum gerte. mbay moom dama ci juddu maa ngi juddu fii ci kër Kër Madiabel dëkk bu ñuy wax Missirah diine fa laa juddoo fekk sama papa daan bay ak sama yaay man ne fa di bay ba mu bàyyee ko fa dikk fii Kaolack. dem na nekkoon naa Dakar après mu wàññee ko saa ñëw Kaolack installé fii Kaolack su ma wane depuis 1975 ba léegi maa ngi fii Kaolack di yëngatu ci activité commerciale la. ci atum 2006 nag la daal di taxawal entreprise yi boppam daal di ko tuddi établissement Tambédou et Fils jamono ji nag mu ngi liggéeyloo lu toll ci téeméeri ndaw. li ñuy yëngatu li ci commercial campagne commercialisation bi moom. daanaka lu mat centaine de personnes yoo xam ne nii waaye bu commercialisation bi jeexee lu mën a bëri yeeg yooyu yëpp dañuy dem mu des fi lu toll ci ay yoo xam ne nii ci bureau bi la ñuy yëngatu ci affaire chauffeur yeeg ñu nekk ci bureau bi ak kii bi yoo xam ne nii ay 20 personnes yoo xam ne permanent lañ doon daal loolu daal bi nga xam ne nii commercialisation bi gerte bi mi ngi dox bu baax loolu moom daan nañ ko def daanañ liggéey lu mat téeméeri nit. yoo xam ne nii lu ëpp 80 et quelques yi
durant campagne la daan doon bu campagne bi joxe lu mat 20 personnes ñoo fi daan des oto yi dem defi beneen activité daal. looloo waral kii di El Hadji Tambidou gëm ne fii ci Sénégal nit mën na fee juddu tekkee fi. waaw Sénégal di ni mën na fi juddoo tekkee fi ndax man fii laa juddoo tekkee fi bi su ma seet sax ay 1982 yooyu nga xam ne boobu Amérique amagul visa am na sama benn goro boo xam ni moo doon denc sama rek àndoon nañ dem ci imam Assane Cissé ñu toppatoo affaire visa bañ demee ñii toppatoo affaire pour mu dem bitim réew biñ demee boobu sax visa amul Amérique mu ne ma billet bi ak argent de poche yëpp soo amee 400 000 francs wala 300 000 francs mën nañ la ca dagal billet ak argent de poche bi ma génnee ki ma àndaloon ma ne ko man de wax dëgg yàlla yoruma sax bu ma 400 000 yooyu ma laaj ma awma ko su ma ko amoon nit jaay jàll ma waaye awma ko ba ma revenir toog dellu ci li ma nekkoon yaakaar naa dem naa ba ñi nga xam ne ñu demoon Amérique ñëwuma ci kenn daal bon nag duwul ne ku génn réew mi rek doo réussir ndax fii ci Sénégal xam naa fi nit ñoo xam ne ni ñi ngi seere ay milliards te mosuñoo génn réew. béykat bu mag bi mu doon tax na nag muy ñaan ñii di ndaw ñi ñu dellu ci suuf si. dellu si suuf si ngir dundi suuf si tekki si réew mi jaajëfal ko Adama Sarr jaajëfal leen mbokk yi si teelu bi lii mu njëkk bi la jotaay beneen jotaay 19h45 lay doon si kàllaamay nasaraan ngeen si ànd ak Adama Anouchka Ba la Total Neskis ak Cheikh Hasana Fall xibaar di wéyandi si www.media.sn jërë ngeen jëf.